auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te ànd ak bu wér noonu la ñuy ñaanal tamit xalifa Baye Fall yi di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ko bu wér ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi ci jawrini daayira yi di sëriñ Mame Dame Lo ñu ngi koy nuyu di ko ziar di siyaare sëñ Baye Diagne di siyaare sëñ Koso ak mboolem ku nekk ci daayira Touba Asturias bi gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen woo ci ab ndaje bi ñu war a amal fële ci Touba Oviedo di bisub jaayante ñu jàpp ko le 12 incha allah ci samedi bi ci kàttanu ci samedi wala dimanche bi jàppuma date bi exact xam naa le 12 incha allah ñu daje foofu ci Carrefour waxtaane jëmmi kër Serigne Touba gi yeesalaat sas yi joxente addiye ngir jëmmal kër Serigne Touba gi ndax wax dëgg yàlla bañ ko waajee yàgg na waaye dañoo am yeneen doxalin yoo xamante ne yu bees la yu ñu bëgg a bokk ak mbokki taali bi yëpp rek yi nga xam ne ñu ngi ci Asturias ndax fi mu toll nii sas yi am na ñenn ñu doon wax ni xawoon naa rëy am na ñenn ñu xawoon diggu doomu waaye sas yi defaraat nañ ko ba nga xamante ni kenn koo xamante ne bëgg ngaa liggéey Serigne Touba rek wax dëgg yàlla am nga foofu mën a bay ndax tool bi yaatu na ku man lu bari def ku mënul nga def lu diggu doomu wala la nga mën waaye li baaxul mooy nga neenal Serigne Touba fii ci Touba Asturias liggéey Serigne Touba nag yàgg na ab murid nag mënoon ni murid laa rek ni yàcc bu ñu wootee liggéey Serigne Touba da ngay dagg sa jot dagg sa temps mën faa daje ñu jëmmal liggéey bi ndax bu ñëpp defee ni kenn ku ne war ngaa xool sa bopp ni bu ñëpp melee ni man est-ce que mbir mi dana dox ndax jéemoo ci demoo réunion demoo joxe woo addiye daje woo ci daayira wax dëgg yàlla ab taalibe du doxee noonu ñoo ngi seer suñu mbokk yëpp te di leen soññ di leen wax ni nañu indi seen contribution ci liggéey Serigne Touba bi ndax ñëpp la concerné kër Serigne Touba la kër Serigne Touba mooy kërul islam Serigne Mourtada Mbacké moo ko tudde woon kon nag ku ne xam na ni ku ne mën na cee jëfandikoo kër Serigne Touba gi ndax fi la ñuy yare xale yi fi la ñuy jàngale alquran fi la ñuy jàngi xasida fi la ñuy war a dajee ay gàmmu ak i màggal ak lépp loo xamante ni liggéeyu murid la mën na ko jëmal fii kon nag bu kenn gàttañ lu bul ni amoo fi njaboot ndax ku amul njaboot it jamono mën naa ñëw nga am fi ak njaboot yow boobaa di nga bëgg mu jàng ci kër Serigne Touba gi te bu fekkee defoo ci sa alal da mën nga ñëw ndax kër gi moom ñëpp lañ ko ubbil ku def ak ku deful waaye di nga am ker say ni man defuma ci woon ci sama njaboot gi bëgg naa ñu jàng kon nag maa ngi sañ ñu murid yëpp nañu jóg nañuy daje ci réunion yi nañuy joxe addiye yi ni ñu ko sasoo ku mën nga def ku ko mënul nga defee na nga ko mënee waaye na ngeen ni ñuy teew bu kenn gàttal li nañ bàyyi toog yi ñuy toog ci kër gi ndax murid du jébbaloo ba noppi ca fu ñu nee Serigne Touba rek dara doo ci ñor loolu mën naa ñàkk nañu yokk suñu taxawaay Serigne Touba gat ñemewul bor dafa amuk pay ndax Touba li habdin muridin sadihin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati la wax murid boo bépp murid boo xamante ni texe ñeel na bépp murid boo xamante ni liggéeyal nga ko moo xam da ngaa joxe saw ñàkk moo xam nga joxe sa doole ak lu mu ci mën liggéey Serigne Touba bari na ay defi moo tax ñàkk ñëw ci daayira wóoru boo yorul alal it yor nga sa doole boo yorul sa doole yor nga xam-xam waaye nañuy teew nañuy waxtaane Serigne Touba nañuy jëmmal kër Serigne Touba gi loolu lay sàkku ci mboorum julli ñëpp Serigne Touba nag waqadi xawaay ji la siina daamu fii xidmatin wa hëb lahum maaraamu Serigne Touba ne nag nga faj aajo yi képp koo xamante ni sax na ci dima liggéey ndax waxul liggéey benn fan wala ñaar sax ci liggéey mooy fu ñu wootee ci Serigne Touba rek nga teew kon nag loolu mooy li ñu bëggoon a participer rek incha allah ci waxtaan bi xam naa dañu gën a yaatal beneen jamono wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu